Bonsoir, assalamualaikum sama guys, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm da leen yam seen chaîne Like Mobile, votre chaîne de technologie. Gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour présenter deux meilleures applications yoo xam ne da lay permettre bu fekkee ne da nga yor benn document nga bëgg koo def en forme PDF wala nga bëgg jël sa carte d'identité nga roño ko ba jël taille bi nga soxla mu nekk taille normale wala ñu envoyé la benn texte écriture nga bëgg modifier texte bi wala nga bëgg koo def en forme PDF. Tey si biir vidéo bi dama lay wax nag ngay def ba jël sa benn document def ko en forme PDF wala par exemple bu fekkee dañ la envoyé benn document benn texte les texte bi dafa am erreur yoo xam ne dafa nekk si biir te texte bi def nañ ko pare yow au lieu ngay envoyé ki nga xam ne ngay waxaat ki nga xam moom envoyé texte bi naan ko texte bi dafa am ay erreur yow erreur yooyu mën nga ko rectifier. Cela veut dire que mën ngaa modifier erreur yi si même nim la ko envoyé. Voilà nga bu fekk nag nga bëgg envoyé nga corriger erreur yi ba pare daal di ko koy envoyé. wala fekk ne da nga bëgg a jël sa carte d'identité nga jël nga bëgg ko def mu nekk taille normale. Cela veut dire que da nga ko bëgg a plastifier léegi nga bëgg roñe taille yi nga xam moom nga soxla garder ko si sa téléphone. Voilà léegi si biir vidéo bi dama lay wax nag ngay def ba def ko si sa téléphone sans autant que ngay utiliser sa li nga xam ne moo di ordinateur sa téléphone portable ngay utiliser. Voilà ak sa connexion internet. léegi première chose que li ñu njëkk a def ngay dem suñu App Store bu fekkee Android ngay utiliser nga dem Play Store. léegi boo dem sa App Store comme que iPhone lay utiliser nga dem sa barre de recherche bi léegi nga tapé screen. léegi une fois nga tapé screen léegi voilà léegi da ngay xool application bi nag ñen ñoo ko defar ba pare pour ñi nga xam ne day def ay piratage. voilà day ñoom duñ mën a am accès si sa application. voilà léegi une fois nga télécharge application ba pare léegi da nga gis mu def la ouvrir léegi voilà léegi ñu cliquer ouvrir léegi une fois boo cliquer ouvrir da la yóbbu directement si li nga xam ne moo di sa li nga xam ne moo di application. léegi boo xoolee application moom moo nekk nii maam texte yi nga xam defaroon nañ ko moom moo nekk nii si kaw. léegi bu fekkee da nga bëgg a def jël benn document bu bees cela veut dire que yow dañu envoyé benn document léegi da nga ko bëgg a def en forme PDF. voilà léegi da ngay xool fi mu la bindal am na fu mu la bindal photo appareil photo ak importer des fichiers. léegi ñun ban lañ bëgg a utiliser mooy fi mu ñu defal appareil photo. léegi une fois boo cliquer appareil photo léegi nga dem jël document bi nga xam moom nga bëgg a scanner. voilà léegi da nga gis mu def la carte QR document carte d'identité passeport yaa xool ban nga si bëgg photo ñun document lañ bëgg a scanner moo day utiliser option document. léegi une fois boo utiliser document voilà automatiquement bu fekkee ne scanner bi ngay utiliser rek moom bu ko cadré ba pare moom moo koy photoal boppam. léegi bu ko photoal boppam voilà léegi da nga gis voilà da lay original NB8 lumineux yaa xool ban nga si bëgg a utiliser. voilà léegi par exemple ñu utiliser original bi. voilà léegi nag maam li tax mu def ni maam kayit bi maam document bi nañ ko tegee si table bi. voilà moom moo normal mais document bu fekkee ne document bi amul den ay lu si lem wala dara dëngu si boo ko photo automatiquement comme noonu mu ko jëlee rek noonu la ko jëlee. ñun nag li tax mu def ni mooy document bi dafa def voilà dañ koo lemoon moom moo tax. voilà mais pour exemple la rek léegi une fois nga scanner ko. voilà léegi nga boo ko roñee ba jël taille bi nga soxla yëpp ba pare. voilà léegi bu fekkee ne dafa am ay signature yoo xam ne da nga koo bëgg a cela veut dire que da nga koo bëgg a def si document bi. léegi boo xoolee am na fu mu la defal signé si suuf. voilà léegi nga xool fi mu la defal signé nga cliquer ko léegi boo cliquer voilà léegi da lay yóbbu directement léegi nga bës option signé léegi da lay yóbbu nga def sa signature. cela veut dire que léegi da ngay jël sa baaraam nga utiliser léegi nga def même signature bu la neex léegi nga bës enregistrer. voilà fekkee document dafa am signature foo xam da nga war a def signature léegi boo sa signature ba pare voilà léegi signature moom moo nekk nii. voilà ñu xool ban option signature moom la ñu demandé si base ñu teg ko fa par exemple comme li fa exemple la rek. voilà léegi fekk na dafa am da nga bëgg a def sa signature léegi une fois nga dugal sa signature ba pare voilà léegi bu fekkee da nga ko bëgg a enregistrer ngay bës si kaw save léegi nga dem ba cliquer WhatsApp fekk na WhatsApp nga bëgg a partager sa document bi. voilà léegi boo cliquer WhatsApp voilà léegi ñu génn dugg suñu WhatsApp léegi ñu dem suñu WhatsApp léegi par exemple fekk da nga ko def ba pare bëgg koo envoyer WhatsApp léegi ñu dem WhatsApp léegi ñu dugg suñu WhatsApp ñu xool kan lañ ko bëgg a partager léegi une fois nga dugg sa WhatsApp léegi document bi mu ngi nii léegi nekk na en forme PDF. cela veut dire que yow bu fekkee ne nag maam solo PDF yow lii da nga soxla yow nan ngay def mooy da ngay def sa capture d'écran nga envoyé ko noonu rek mu bañ a nekk PDF. voilà léegi nag beneen dernière application bi nga xam ne voilà léegi moom it mën nga ko utiliser pour scanner say document carte d'identité et cetera léegi moom mu ngi tudd
Scan. Voilà, ça veut dire que Cam Scanner. léegi boo demee sa App Store wala sa Play Store nga tapé Cam Scan léegi une fois nga xool application bi ñen ñoo ko léegi ba pare léegi da ngay cliquer télécharger nga télécharger ko léegi comme que ñun télécharger ba pare dañuy cliquer directement fu ñuy defal ouvrir. Voilà, léegi ñu cliquer ouvrir. Voilà, yow yaa xool application yi nga xam ne ñaar yi ban moo la si gën a neex nga utiliser ko. Voilà, ñun nag bi ñu utiliser li ñu ëpp yoo xam moom lañu utiliser muy bii ni muy Cam Scan mais yow yaa xool boo xam ne moo la gën a intéressé nga utiliser. woo ñu nag ñun Cam Scan leen utiliser yéen moom ngeen war a utiliser maanaam dañoo ñëw pour présenter lañ meilleure application ñaari meilleure application yi ko xam ne moom moo dàq defar PDF wala moom moo gën si li nga xam moo di scanner document. léegi une fois nga scanner, voilà, léegi ñu xool document bi nga xam ne moom lañu bëgg a scanner. léegi bu ñu tëjee suñu Cam ba pare léegi ñu xool document bi xam moom lañu bëgg a scanner par exemple. léegi ñu xool document bi xam moom lañu bëgg a scanner léegi par exemple document bi moom lañu bëgg a scanner. Voilà, léegi ñu defal faux document bi ba mu normal nga xam ne du am benn ay lemu-lemu wala mu am yoo xam ne dafa dëng si document bi. léegi une fois bu ñu ko scanner pare léegi maam Cam nii la ñu koy maam nii la ñu koy indil. Voilà, léegi bu fekkee ne yow dafa am yoo xam page yoo xam ne maam dafa feeñ si côté yi nga bëgg koo roñee bëgg ko annulé léegi da ngay dem fi mu lay defal roñee. cela veut dire que boo xoolee suuf am na option bi ma bindal roñee. Voilà, léegi nga xool option yi nga xam moom nga bëgg a dagg si document bi. Voilà, maam nag ne Cam nag defal na ko ba pare yow nag yaa xool si yan changement nga koy defal mais moom da koy direct automatiquement ba génne page même fekk dafa am page yoo xam da nga ko bëgg a dindi wala da nga ko see bëgg a yokkaat yaay dem nga utiliser sa option bi nga xam ne moo di option roña. Voilà, léegi ñu xool page yi nga xam ne moom lañ bëgg a defar. Voilà, léegi ñu buñ utiliser buñ ko roñee ba pare. Voilà, léegi dañuy cliquer directement dañuy cliquer directement suivant. léegi une fois boo cliquer suivant nga xaar Cam moom nag ab page bu nekk moom da koy vérifier léegi bu ko vérifier da lay jàll si beneen page. Voilà, léegi nag léegi bu ko jàllee si page bi moom la ñu indil léegi bu fekkee ne dafa am beneen photo boo xam ne da nga ko bëgg a teg si kaw wala bu fekkee ne dafa am même MPF boo xam ne da nga ko bëgg a teg si kaw yëpp mën nga ko utiliser si Cam bi. Voilà, léegi nag ñun bañ option lañ bëgg utiliser mooy anti piratage. cela veut dire que bu fekkee yow da nga bëgg a def say PDF yoo xam ne cela veut dire que dafa am ay documents yoo xam ne wala dafa am cela veut dire ay livre loolu laa ko mën a tuddee yoo xam ne da nga ko bëgg a def ay forme document léegi nag nga bañ nit ñi pirater ko di ko jaayaat si di ko jaayaat léegi yow mën nga utiliser anti piratage. cela veut dire que léegi da ngay dugal sa surnom wala nga dugal sa tur bi nga xam moom mu tudd par exemple ñun dañuy def like mobile. Voilà, léegi ñu def like mobile léegi une fois bu ñu defee like mobile léegi une fois boo defee like mobile Sénégal maam Cam da koy def am fond. cela veut dire que ki nga xam dafa bëgg a pirater sa PDF dem jaay ko moom li nga xam ne moo di anti piratage bi dina ko permettre moom du ko mën a jaay parce que logo bi du ko mën a dindiwaat. Voilà, léegi bu fekkee dafa am signature yoo xam ne da nga ko bëgg a créer. Voilà, boo xoolee am na fu mu la defal créer un signature wala fu mu la defal créer scanner un signature wala importer un signature dans l'album. léegi ñu day cliquer fi ñu defal option scanner un signature. Voilà, léegi boo cliquer scanner un signature moom da lay yóbbu document bi nga xam ne moom nga bëgg a scanner. léegi par exemple montant payé bi moom lay scanner. Voilà, léegi moom lay scanner pour mu nekk suñu signature. léegi il faut boo ko scanner pare Cam direct automatiquement daal di koy teg si nga xam ne moo di sa kaw PDF. Voilà, léegi ñu patienté léegi Cam automatiquement bu ko directé rek da la koy indi tegal la ko si kaw. Voilà, léegi ñu patienté parce que moom à partir de Cam option bu nekk moom da koy vérifier léegi une fois bu ko directé ba pare léegi voilà léegi sa signature moom mooy montant payé bi yow nag yaa xool ban option payé ban option signature moo nekk si sa PDF yi nga laaj ko fay teg. par exemple léegi fii nii mooy nekk option signature bi léegi ñu teg ko fi. Voilà, li ñu jox na ay exemple la rek. Voilà, léegi mais bu fekkee ne yow da nga dugg fii nga def sa signature nga bind ko fi ba pare yow yaay ñëw nga laaj di koy yaay ñëw scanner ko daal di koy teg. Voilà, léegi bu fekkee ne da nga bëgg a créer sa propre signature da ngay cliquer fi mu la defal créer une signature léegi voilà nga utiliser sa doigt léegi nga signature bi nga xam moom nga bëgg a def. Voilà, léegi nga laaj di ba terminer une fois boo sa terminer rek Cam da koy direct moom it daal di koy teg si li nga xam moo di sa kaw PDF. Voilà, léegi boo passé ne ba da nga gis Cam teg ko da koy direct teg ko sa kaw daal di koy teg li nga xam ne moo di sa kaw PDF.
voilà léegi bu fekkee ne tamit dafa am signature boo xam da nga ko créé ba pare daal di koy denc sa album yow mën nga dem utiliser daal di koy jël mu nekk sa signature. même fii nag mooy plus important mooy fekk dafa am texte boo xam ne da nga ko bëgg a bëgg a modifier si maam si facture bi léegi da ngay def clic droit automatiquement boo defee clic droit rek moom da lay indil maam da lay indil texte bi léegi nga indi xool texte bi nga xam moom nga bëgg a modifier léegi nga évancé ko léegi nga jël sa propre texte nga laa di ko fi teg pour ñi nga xam ne dañ leen envoyé benn texte ba pare léegi ñu bëgg a modifier texte bi léegi nag boo defee clic droit si texte bi rek automatiquement kam da lay indil texte bi nga xam moom nga bëgg a modifier léegi nga supprimer texte boobu daal di def sa propre texte. voilà sama gars léegi leer loolu rek moo doonoon vidéo bi voilà pour yéen ñi nga xam ne da ngeen yor seen benn document ngeen bëgg koo scanner jaa ngi def à la prochaine.